mbokki internet yi seetaan NG TV ñu ngi leen di nuyu di leen wax ngeen dal ak jàmm abonné leen suñu chaîne activé cloche de notification bi ndax vidéo bu ñu dugal ngeen mën koo gaaw jot. série d'arrestation yi di wéy soxal ñii di waa Pastef muy farandoo yu Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne wool nag kii di maire bu Kër Massar di Bilal Diatta moom nag daal dañ koy defeere sax keneen kun woolwaat di El Malick Ndiaye nekk secrétaire général communication bu Pastef moom El Malick Ndiaye moom it ginnaaw buñ ko wool woon déglu ko moom it daal dañ koy defeere waaye arrestation yi daal di wéy soxal ñi nga xam ne ñoom ñoo farandoo yu Ousmane Sonko ñii di waa Pastef sax ñoom doon nañ amal janoo ak taskati xibaar yi ñoom li nga xam le mooy daal lii duñ ko nangu arrestation yi nga xam ne ñu ngi koy wéy di def ñi nga xam ne ñoom ñooy farandoo yu Ousmane Sonko ñoom waa Pastef xam leen ne daal loolu moom dafay dakk ci nii wala ci naa ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi sax xam leen ne ñoom dinañ amal manifestation ni kii fan yi ñu dëgmal le 29 jàpp le 30 bi nga xam ne ci la nar a amal procès wu Ousmane Sonko ak kii di Mame Mbaye Niang ñoom waa Yewwi Askan Wi xam leen daal dinañ amal ay manifestation fépp ci biir réew mi waaye lu soxal mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang coow loolu nag ñi ngi ko nar a àtte le 30 bii ñu dëgmal ci la nar a amal àtte boobu ñeneen ñi nga xam ne doon nañ amalub daje muy waa Benno Bokk Yaakaar muy parti Alliance pour la République muy parti bu njiitum réew mi ñoom daal seen ndaje moom ci ay pëcc xool mu joon ay xuloo ki saagante kin ci gën a ràññee sax mooy ki nga xam ne moo di Ahmed Suzanne Camara moom nag ñi ngi partage ay vidéo ba mu ci dagg ay saagay nday mu ñu ko partage fépp ci réseaux sociaux yi ñu dem sax bay wax naan ki nga xam ne moo di Ahmed Suzanne Camara moom saa yi waxee rek loxo dar gémmiñ moom moo fekkitoon ay kàddu naan Ousmane Sonko dañ koo war a rey moom Ahmed Suzanne Camara mi tey jii mu yëkkatiwaat yeneen kàddu di ci dagg ay saaga ñu ngi koy partagé fépp ab laaj nag daal dinay samp ñuy laaj ndax kii di Ahmed Suzanne Camara moom lan la yoon di xaar pour arrêté ko moom Ahmed Suzanne Camara mi ndax jàpp ko yóbbu ko ci kaso bi jotul wala loolu question la boo xam ni nit ñi ñu ngi koy laaj ci commentaire yi ndax Ahmed Suzanne Camara saa yi waxee rek loxo dar gémmiñ daal wala ndax lim bokk ci parti au pouvoir maanaam li mu ànd ak njiitum réew mi loolu moo waral muy dëkk di wax kàddu yoo xam ne dara du ko ci fekk moom Ahmed Suzanne Camara